Allahumma guide ma sœur, y a tant d'amour dans son cœur. Allahumma guide ma sœur, y a tant d'ennemis pour sa pudeur. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين وكان الله غفورا رحيما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ما يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وصلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. di julli ci sangu sangay sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam gannaaw bañu ubbe ci nuyo bu tedd bi li nuyo ak islam ñoyngi sant yalla lu wër di len sant yeen ñi nga xamne yeen yene indi waxtaan yu melni ci jamono bi ñu ne ndax reere wu len birne samedi bi passé ñu ngi doon waxtaan ci jigeen lu jitu ci islam ak bi islam ñewé ak jigen naka lay nekké ci bir société ak jigen naka lay yéré njabotam naka lay yéré mom ci bopam té lolu kat ay jigen ñom ñoko santané won pour ñu waxtaanal len ci té gi itamit ñongi waxtaan itam li jëm ci mbirum jigen batay itamit ay jigen tam ñoko santane tam pour ñu wax kon bokku julli di mu melni rek ne dafa melni rek ne xawma ndax xam ngeen bey ci gemmiñ la doon naane de waye legui da melni ni legui bey yi legui ci seen genn lañuy naane ndax mbir mi dafa ëlbeutu ndax bu fekkente gi jigenu julli teggi mom moy jema def naka sudul nonu ci diine islam ak liko yalla santane kon legi kon aduna bi dafa wulbeutu wala jema teye li nga xamne mom lako yalla sante ci diine islam koy teye num ko neex ak banexu bakkanam kon war nañu tiit ci yalla ne xamne ne kat li yonti bu waxon sallallahu alaihi wasallam dikna ci akhir zaman ñu koy gis anaka legi li dess rek mom moy ndogal bi daldi wacc way lepp lo xamne rek yonenti waxon nako ci akhir zaman muy ay mandargam fi mu nek ni tegi ñu koy gis mais alhamdullilah amna ci ñen ño xamni ñi de ñu ngi teye seen diin niñ ko wara teye ñu ngi ci dox niñ ko wara doxé kon nañu sant yalla ndax xamnañu rek ne bu soobe yalla li yalla wax rek loolu la leneen mënu ko dimbal diine bi mom mokoy teyel bopam kon jigeenu julli ci mbir mi jaxaso na de iblis neena ah duma len baye non da ngeen don def mesh waye tay gi jeul ngeen fular di fularu dina len won tamen da nga len da ngeen don def ci mesh bi tamen non rek ngeen di def tay mom moy muray tay mune muray bi dang koy jeul nga daal di koy def mod bu la nexé nga daal di koy fétélé chamagn bu la nexé nga coiffé ko fétélé ko ndey jor
bu la nexé nga dal di koy def comme genre tage mu melni genre couronne bu la nexé nga dal di koy def fi ci ginnaw comme genre chignon lu la nex nga defé ko ci mouray bi setan dal lay orienter pour lan pour nakanam gi jek ñu nan dété way bala mouray be gëna rafet ñu dal di jël affaire yu rafet yoyu diko tek nak ci kaw bop yi nak waxuma ko de neena ñu mouray la nga mouru ba paré nak sa wéñ yi dal dina sad sa diral sa dokk ba nga ci ginnaw sa dënd bi dem dal na top ma filé yaangi sa lu xat ñepp xam nañu sa forme nu mu démé yaangi sa lu séré dal di lay nat ba nga mot tessa yépp nga feñ né nga da nga mu walla yaangi muru sa loxo yi fi lañu yem ne nga da nga mur makiyé wu nak day bañ jël ben foulard ñaari foulard ñetti foulard ya xam dang koy lett ya xam nokoy défaré lepp ci mouray gi bobu la la yalla sante dedet yalla suñu borom de li de mom moko wax kërëb bam ko sobé dafa né ya ayyuhan nabiy ayo yonenté قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن لول دا لا يالا واخ يو يوننتي بي نيوغي لاي نان بيس نيكي تاي نغا واخ ساي سخنا اك سا جابوت يو جيجين اك كيب كو خامني كي داغ ما گم da nek julit bu jigen xam gis ngeen lool kon legi dafa melni rek dafa seppi julit yeb mu dal len ne ñi ma gem kon kep ko xamni ki rek da nga gem sa borom bok nga ci wax ci le bis ni ki tay jël len seen jilbab bobu ta ay arab lañu jilbab lañu xam ngeen mur ko ci seen kaw bop yi bu ci seen suufu tank lol de la wax mour len sen yaram yi koku ki nga xamne ki mom mo la sak yor sa dundu yor sa de moko wax yor sa wërseuk yor sa am yor sa ñak yor sa wër yor sa lepp mom moko santa ki nga xamne ki da ngay dundu ci suufam asamanam sa dal lay tim te bu ko neexon dal lay melal nenen def la ngay jëm di doomu hawa lolay waxantel nga ne yalla nak ah li nga wax nak da wax deug yalla nak bari man mi jigeen nek taru aduna di defaru wara mel ni ma wara mel nga ne na jël jilbab wala na jël musour wala na jël kala mba amal fa ma dal di koy tek ci sama kaw de lol de bo mako sante mom mbir la mën na la nangul nak lu ne waye li mom fa deug de munuma ndax dama bëgg dund di and ak jamono koko def sa bop ndax bu fekkone rek ne neexon nako rek fi nga xalaté ndax mom ku xam li nekk ci dund doomu adam yi la fi nga xalaté rek fofu rek mënon na la fa moñaxé wala mu daal di lay bol ak lenn lo xamni li rek dina la jaaxal lol mba mu metti la sa gir du way daal lay baye ak sa sax ngay def num la neex ngay def num la neexé nga nak meshi nek fi cheveux naturel yi nek fi chaq yak jara yi nek fi liñuy mala xalé bop daal fi nek coiffure yu set yu rafet yi daal fi nek naka lay mëna jëlé sama mouray diko mouru way itam da boko bañé amna sey milliards morom yo xamné yi nangu nañ ko diko def ñoñ di dañu gëm yalla di ñaan yalla gëm gogu daal di degg ci ñoom sax ci ñoom da xam nañ ne yag di nga mësa wuy ji sa borom kon bok ñun jigeenu julli ci lan mo ñu téré mur suñu bëtt yi loolu suñu borom wax nako kenn waxu la na nga seggal say bëtt
bay mbeuk ay mir waye suñu borom daf la né xolal li nga wara xol setal li nga wara def tamit ni nga wara xolé xol ko kenn waxul da nga jël sey beut yépp lu nek nga daliko né beut yaangi ni filmé mune jigéna julit bi dencal sa pay sa borom keur rek la nekul kula neex nga ne ko bismillah mune wada yubdina zinatahunna te bu len di feñal sen tar jigéna julit wonu feñal taram feñal tar mom moy la bu fekke na ñoo genn rek kanam bi fokk ñu peinture fokk ñu défar ko ba nga xamné rek na yegg nañ nga défar nañ ko té yalla amna lu mu wax yalla day firal jigen li ngay def li budé da nga am borom kër won ko sa borom kër fofu la gëna jéké bu fekké né amu lo borom kër bu kenn yaakar né né zina bi ngay def mom may tar bi ngay taral sa bop wala maquillage bi ngay maquiller sa bop da lool mom mo lay may jëkkeur dedet li lay may jëkkeur mom moy suñu borom subhanahu wa ta'ala mo la koy jox te bis bi bu fekke ndik nak dang koy am bes bu fekke ne bis bi ñewna jëkkeur ji dang koy am fekk du maquillage bi legi nak bu dara desul nak lu de nak sey ji nga yak sa jëkkeur la aramon dagan na sa digënté ak sa borom kër li kon ngay wonati té nga wosse bu won sa borom kër fofu la gëna jéké dé ndax loy def nga defanté ko sa borom kër ci sa biir kër yaakar naané dé nga gënë mel ni nga xamné non la ko yalla bëggé sa jëkkeur fofu la lay gëna bëggé ndax sa jëkkeur da fay naan ki kat pour man kessa la kéré bu jigen ñi commencé di défaru di gënë ci mbéd mi mel ni ñu wara mel ci la ndialu gëna bari ndax da ngay jaay sa bop ndax bo jaayé sa bop setan ñew dolel la dolel ki nga xamné ki dang ko don lor ci biti mu ñew wax ak yow ah ngeen d'accord bu fekkene kon dëkk bi yak na ah yaakaar na ni jigéen ñi dé bokku nañ ci ñak dëkk ndax jigéen bu fekkon yamon na fi mu wara yam rek goor dina yam ba tay wala fi muy waxé na wala yadribna bi arjulihinna li yu'lama ma yukhfina min zinatihin bu jekk ba arab yi dañ doon def ay khalkhal lañ doon def ay jaaro mom lañ doon yëngalé sen tank yi bu fekkat ñu ngi dem bu ko defé goru naari bu ñu déggé tank yi rek di commencé di yëngatu dañuy dof loolu mom mo leen doon daanel way ñun loolu daanel ñu ñun benen bu gëna bon bé ñuy daanel muy lan moy lolou ñi tak muy fer yi bu ñëk ba sax dañ ko doon neub waye boy dox ci mbedd mi da fay am ay bruit bu ku nekk xamne am na lu neub ci yow gis nga suñu borom nu mu mando bam koy wax mu ne bo len di dox yi jigeen doxé len dank ba len deug sen tank yi lu neub ci sen bir bala muy feñ yow bang ko doon tak ken deggu la ken gisu la nga genn diko xañ nit ñi kon ñi ñep dañu xamne yow fi nga jaar ki kër amna lu mu tak suñu borom neena jigen buy dox na doxé ndank bala li neub ci mom di feñ légui nak bañ nañ ko sax né ba benen bu sew bi lañuy def wacce tubey bi yëkëti mbubu mi muy daal di feñ bobu nak mom moy né ah légui nak de man ma tay ku mu neex na nga xol yow mi jigen sax boko gisé da ngay rus yow mi jigen ak lo muru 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 bo gisé lu mel ni yow ki daf la woné ba nga jex tak daf la woné mom jigen la yow won na la né won na gor ñepp ni may mel non la sama murum jigen mel ñu doldi wat ci lenen jël ay ba jaaro baram diko def ci jaaro tank ci baramu tank yi jël ay xawma ay yenen ay fer wala ay yenen ay chaîne wala lo xamne ni da fay charmé gor ñukoy def fi ci tank yi do lepp dañ koy def yalla neena watubu ila allah ay yeen tub len ci yalla watubu ila allah jami'an tub len ci yalla way ayyuhal mu'minun yeen ñi nga xam da ngeen gëm la'allakum tuflihu ndax ngeen taxé
jigen dafa war mur yaramam jigen warul genné dara ci yaramam yow bo bëggé sa bop fonk sa bop rek amna no wara démé fekk do genné sa yaram way bu fekké da nga fonk di sa bop mel ni nga xamné ni nonu la ko yalla bañé lolou kat da fay kiman sun fani ñaari melokan yoy kat min ahlil nar ñi ngi bok ci wa safara lam arahuma gisuma len muné qawmun ay nit lañu ma'hum siyatun ñu ngi yoré ay cravage wala ay yer manam ay yett wala sax ay lif mën nañ ko wax mune lolou mi ngi nu rok aznabil baqar comme niko yonent bi waxe mune kat cravage yoyu daño melni comme genu nak yadribuna biha nas mune bonam cravage yoyu dañ ci dor nit ñi ndax bo reere wu len birne lolou tek nañ ci sen beut ñun ñep tek nañ ci suñu beut nekulo même bo nekké ci deug ki mo la upp doole dal dilay japp dor la te mëno ci dara comme sank liñu waxon tamit ci opposant yi bu fekké ñu ngi marché wala def naka sudul non da ngeen di gis ñu leen di japp di leen dor doru metti wala ngeen yor seeni alal di ci dor nit ñi di ci bacci nit ñi bacci yu metti te do leen ko def ci lu neex yalla mu ne koku de ñoñu duñu xencu ñoñu duñu xencu aljana ñoñu wa safara la mu ne wani sawn ak ay jigen kasiyatun ak ñoo am ay yiri te lool ko ko wedd na duggal ci sa armoire di nga fa gis lu bare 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 ñaata pantalon jiin ñaata ci ay ba ñaata ci ay jip ñaata ci ay mom mo fa nek ariyatun lu ñuy bari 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 yeur yep dañu rafi ndax lan amuñu ciolk julit ma mumilatun ñu jeng lañu wala nga ne ma ilatun ñu jeng lañu mumilatun ñuy jeng laté da nga gis sa morom bax wala bëgg bax wala nga gisoon ko dembu tay mu changer nga ne ah toskara day ñal na la aduna bi neex bi ngay bëgg te sa bop kasso yoli foko jëmi gona gu ndaw gu melni yow waxa ba li nga xamne li lolou mo nekkon ci sa bir xol bo gënul moytu sax bu dañu le itam di ci wañi lu bari mune ñooñu de waala rusi ne sen kaw bop yi ka asnimatil bukhti dafa melni lol di nekk ci gannaaw gilem mom moy boss bobu nekk ci gannaaw gilem gis ngeen nu mu jumké nonu mune sen bop yi non la jumké deug laam de non lañ mel amna ci ñoo xam nañ koy indi ba ci sen ginnaw buñu ko takke kenn du xam nu mu mel lu ci mën ta nek rek mom moy dañ koy defal ñi dañ koy lett ba do gis karaw bi ñi dañ koy lett ba paré jël pousse bi bobu gëna garaw sax daal di koy ñawa bobu ne ngod ben pep karaw do ko gis wa yow legi nak bu fekke ne yaangi seek sa borom keur wala da di ngay gis say règle wala nga amone nga deltu wasin bo paré noy def ak mom wala sa règle bo paré noy def ak mom do ko dalal ndox ha wala sa jëkkeur dem ba ñu nga dang koy téro lolu subhanallah jël len muray nga da di jël muray be te muray bañ ko don wax dañu ne bu sa dara fe jël ben muray bu gatt bu yëm sa lepp di feñ jëlaat ñaari muuraay daal di ko ciy jaxase am na ñu koy lett am na ñu koy def leneen nee nañu yoo lan la muuraayu fashion modd bu bees bi léegi daal di koy takk ci seen bopp yi nag iblis nee na dinaa leen wutal ay façon dina nuroog bu baax ak lañu bàyyi woon daal di wut façon boobu nag jàppale leen ko léele mu daal di jéng daal di dem ca kanam mbaa mu dem ca ndeyjoor ba mbaa mu dem ca càmmoñ ba wala mu nekk ci ginnaaw wala mu daal di nekk ca digg ba lépp nag ci muuraay bi la bokk
waye nak ban lan mo ci dess dok ba ngay feñ kanam ga ngay feñ ba li ñi wax sax ne xawma naka lañ koy tuddé sen wéñ yi sen forme wéñ bi ya ngay feñ loxo ya nga gatt ba fi da di koy bol ak ay pantalon yu dang ay pantalon yu serré lolu sax dé néna ñu amna benen bu gëna graw da di wund ak ay yéré yu wayafa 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 wayaf nga xamne sa ciir yépp ci bitti lay sa couleur yaram yépangi ci bitti soutien bi nga tak tamen mu ngi ci bitti lepp nga ci bitti né nga da nga mu ak ñu nax sen bop du bop mu ray la yalla wax bu fekke nak muru nga ba paré nak né nga nak ya ca nek nak sa ciir yépp ni la yalla bindé woon bu fekke da nga amone forme bu dé amulo forme ak nula yalla mënta bindé non ngay génné nga dem sa yoon amna sax ci ño xamna ni wallahi alazim bo len xolé yow mi jigen sax da ngay seug sen kanam lepp ci bitti lay nek amna ay façon ba yo xamna ni xolal jigen fan la koy solé ne ndefa mu bu fekke ne paré nañ ci lolu ñu daal jël lool yi rafetal bop yi ñu daal ko ci sañi fi mbañu sañi ko fele mbañu tek ko ci dig bop bi tassara ko ci kaw bop bi ndax lan ndax mu gëna rafet yalla neena bamay wax muray du bobu la waxo sallallahu alaihi wasallam neena jigen ñooñu la yadkhulnal jannat duñ dug aljanna wala yajidna riha hat duñu xanc mu ko xeta xeñayu aljanna ak fuñu mënta nek ak fuñu mënta dank di dox ci biir duñ ko mësa xëñ don ta kon jégé nañ ko sax duñ ko xëñ xëñ ci aljana ak mom dédé lool duñ ko la ana jigéen di génné nonu té yalla téré won ko ko yow ya nga gis ko xamné ki takula dafa haram ci yow muru lo sa yaram ya nga woné wu bolé ko na tabarruj mom moy baraj baraji boy wax kanam gi yank ñuulal bu mu ñuul ko tuñi yank xonkal ma nga jonal ko wala nga rougeal ko wala nga noiral ko ya xam lan mo nek ci seytu bañ nañ ko sax ba sen mouray legi sen jaaro yi da fay fe lolou do ak metti lolou choona la nga bañ nañ ko def sax daal di fiix mu moko gën waye temps bi ngay jël ñaata temps la ñaata temps ngay jël rek jël sa jël bab mba nga jël sa kala mba sa mun fa nga dal di koy sol ak ki nga xamne ki sanguna waro tok 2 heures de temps wala mu tok 1 heure de temps wala 12 heures de temps sax bu la nexé lepp ya ngay défar di dindi ya ngay défar di dindi ya ngay défar di dindi ba karam nu mu la nexé yalla neena du bobu la wax te ñew ñu gis suba le bolé ko ak ay lamsal bolé ko ak di wax di génné sen lammi bolé ko ak di wax di tour beut ci ka xippi wat bolé ko kanam gi yeppay wax ba ci nopi sax dañuy wax ndax lan lepp ci tar du bobu la yalla wax xolal tay rek jigen ñi nga xamni dañuy muru muray bobu dañoo melni ay shaytan am deet amna jigen façon nu muy mel bo gënul mo tax dang koy bol ak shaytan woné carrément seni bob bañuy dem ci école ba liñuy lire ci journaux yi lañuy deglu ci radio lepp nga ci biir sallallahu alaihi wasallam neena ba ci parfum yi ngeen di def dañ ko moytu jigen buy genn warul parfum jigen buy genn warul parfum ki parfum ak ki njaalo ñoo yom atté bay parfum parfum ci biir ni yalla moko beugé nonou ana jigen jo xamné ji da nga sol sa grambu bu daal di sol sa mulfa ba nga sol sa robbu di dox ndank di temp ndank to li ngay xey yang koy sentir wutal say milen yu bax na nga waron dina jël diko jindé xey sa diko jindé ay li ak li ak li wutal sa ben milen bu bax nga xamné yow mi yaangi dundu sa bakkan ci set ak mandu ci la yalla di mayé dal waye bu fekke ne ya ngay genn tank won lo nit ñi na nga mel sol sa yere yu gëna rafet yere yo xamne yi ken xamul nu mu mel bolé ci ay ray ray bolé ci ay tip tip bolé ci ay li yow lu la nga def ko yow ligéw fo jëm
da nga bëgg bëtt suuf ci wala da nga bëgg raté la ñëpp daal di leen ray ben yoon muy goor ñi lila yalla sant yo def loko de nga bëgg ci yalla lan nak sa bo jël julli nak daal sak say loxo nak ci yalla bo féré béré nak daal di ñaan yalla bo bëggé soxla daal di ñaan yalla lo soxla nga daal di koy ñaan yalla yalla daal lay wax ni nga ne ko dedet ñi laggi lo leen gën ñi fébar lo leen gën ñi dé légui li ni tollu ci sen âge ñoon luñu def yalla bula yalla santé do na ko nenañu li duuf ci nak bi mënul xajul ci cindi ñoo ngi leen di jox juroom ñaari kaddu yo xamne yi bokku na ci li ñuy waxtaan ñu lañ ko ci conseil ma koy conseiller bala sama bop premier bi jigeen juulit na nga mur sa yaram sa dara ba mu feñ ñaar rek lañ la may muy sa xar kanam ak sa ñaari tinx mune itamit warulo di def sa bop ak tar ngay taral sa bop yow ci sa bop pour ngay taral sa bop warulo sol li nga xamne li dafa woyof mune lolu warulo ko sol mune li war ci jigeenu julit mom moy mu sol lu yaatu fekk du séré mune jigeenu julit warul def ciuray comme gonga yi ñi def ak gowé yi def ko ci ciuray du sour yéré yi wala muy xéñ parfum mune jigeenu julit warul nuru nuru lu goor sol pantalon ngay dem te lolu goor ñi ñom ñoko mom mune jigeenu julit warul nurok gi nga xamne ñi ay yéfer lañ dañoo wedd seen borom mune jigeenu julit itamit warul sol ciol ko bo xamne bi mom moy ciol bo xamne bi ciol bu siiw la bo fo genné ñu naan xana gis lo diwlu mu sol gis lo diwlu mu sol mune lolu jigeenu julit waru ko def kon bok mbokk julit ci li nga xamne ni kat wax nañ ko fi yépp daal mom moy nañu delo ci suñu xel delu itamit ci aya bi yalla wax ne ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن إتمت وليضربن بخمرهن على جيوبهن إتمت ليونت بوخ موم موي نساء كاسيات عاريات مائلات مميلات رؤوسهن كأسنمة البخت لا يدخلن الجنة نانيو مويتو muray yi bon yi nga xamne mom mo xew tay nañ ko moytu ndax muray yoyu nurowul ak muray bi nga xamne mom la yalla santane Allahumma gid ma sœur y a tant d'amour dans son cœur Allahumma gid ma sœur y a tant d'ennemis pour sa pudeur oh ma sœur tu as les clés de la pureté de la piété Oh ma sœur, tu t'es confiée à Allah et son messager.